أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki julli di gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene tabaarakallahu waxtaan ak yéen ci seen fakihatu tullaab, mu di téere bi nga xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick Sy mu ngi ko bind ci fiqhu tariqati, bi maana yow taalibe tijaan bi naka ngay dunde sa tariqa, xam la la ca war tabaarakallahu ak la nga cay am, xam itam sa werd bu yàqu noo koy defare, xam nooy àndeek say mbokki taalibe, nooy àndeek sa sëriñ, ak itam nooy defaroo ci tarixa bi te doo ci yàqoo. mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci bayaanul xisaal allati tuurisu qaswatal qalbi, muy bunt bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci leeral jikko yi nga xam ne dafay waral xol bu wow, te ku ne xam na ne xol bu wow fa muy yóbbu boroom mooy bu jullee yàlla du nangu, su wooree du nangu, bu joxee azaka du nangu tabaarakallahu. moo tax borom bi ne illa man ata allaha bi qalbin salim. mu mel ni liggéeyu tariqa daanaka mooy xol bi. tariqa mooy defar sa xol ba nga xam ne mboolem tilim tilimu jikko yi yàlla da ko ciy dindi, mu di kañaan, soxor, bëgg àdduna, mbañeel tabaarakallahu, rëy, waaw, tilim jikko yooyu nga xam ne daf lay gàllankoor ba loo liggéeyal yàlla du ko nangu. loolu mooy liggéeyu tariq. kon gannaaw ba nga xamante ni leeralal na la jikko yi nga xamante ni dafay yàq xol, di wowal xol tabaarakallahu, léegi nag mu bëgg a ñëw ak yow gannaaw bu sa xol defaroo ba noppi, mu bëgg la wax ngëneelu salaatul fatihi, yow taalibe bi fi ngay jaar ba mën a jëriñoo salaatul fatihi. salaatul fatihi mën nañu wax ne kado la bu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi jox ko Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ngir xeetam mujjug jamono ñu mën a mucce, mën a sévé ci salaatul fatihi, ndax bakkaar yi bari nanu tabaarakallahu, te itam taxul jullit ñi di farlu ci jaamu yàlla na ko saxaaba ya doon defe. àdduna ubbeeku na ba daanaka nit ñi daañu tàyyeel ci jaamu yàlla ba pare sawar ci mooy yàlla. da nga mooy yàlla ci yëg ak ñàkk yëg tabaarakallahu. moo tax borom bi subhanahu wa taala jël kado bu tol ni salaatul fatihi jox ko yonent bi ngir xeetam mën a mucc ci seytaane ci mujjug jamono, ba nga xamante ni salaatul fatihi dana dugal ñu bari aljanna. loolu tax Seyd Cheikh Ahmad Tijani ci mujjug dundam daan na wax ne sax képp koo xam ne doo taalibe tijaan waaye bëgg nga barkeelu ci salaatul fatihi, nan la ko jox nga barkeelu ci, ndax benn buñ la ci nangul yow mi bokkul ci tarixa bi, nga xam ne danga ko doon barkeeloo rek, musal na la ci safara, dugal la aljanna. waaw moo tax ñu ne benn rek ci salaatul fatiha
nee na jot la ci safara. moo tax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax ne nitu yàlla bi ëpp cër ci jamono dund dégg nga million ci at te mosul mooy yàlla mosul def bàkkaar wante ci dund mosu cee jàng salaatul fatiha benn yoon. yow mi nga xamante ni jël nga tarixa bi sa fukki salaatul fatiha yoo jàng ëllëg yowmal xiyaam su kontee li mu jaamu yàlla yàlla fay ko ko. yow li nga am ci salaatul fatiha boobu nga jàng fukki yoon mooy ëpp junni yoon loola nga xamante ni yàlla fay na ko ko ci million at yi nga xamante ni jaamu na ko yàlla te mosu cee def bàkkaar mosu ko cee mooy. lu waral lool nag ndax garanti bi nga xamante ni moo nekk ci salaatul fatiha. moo tax ñu ne képp koo xam ne jël na ko ak nu bàkkaaram mën a toll tabaarakallahu salaatul fatiha dana tax bu duggee ci biir bàmmeel bu ñu ko wanee téere jëfam du ci gis benn bàkkaar ndax dooley salaatul fatiha. loolu nag bu mu tax benn taalibe tijaan foog ne boo jëlee tarixa bi rek dangaa war a sëgg ci mooy yàlla. Cheikhuna Tijaan yi nee na képp koo xam ne danga ne ab tijaan la bàkkaar bu ma def itam kenn du ko bind ndax ngëneelu salaatul fatiha ba tax nga sëgg ci bàkkaar di ko def ngir loolu la la yàlla di nattoo mooy doo dee ci ngëm yàlla te balaa ngaa dee da nga nekk noonu Cheikhuna Tijaan yi génn ci tarixa bi murtat te loolu itam tabaarakallahu mooy ak mujj gu bon. la koy waral mooy topp rek maqaama ak manaqib yi ñu wax ci tarixa bi ba tax nga ñeme ak mooy yàlla sëgg ci di ko def ngir ne tijaan nga. salaatul fatiha bi ngay werd mooy tax kenn du bind sa bàkkaar. moom la borom bi wax ne afa aminu makrallahi fala yamanu makrallahi illa al qawmu alxaasiruun. kon li salaatul fatiha di am doole yëpp ak li muy am njëriñ yëpp pour nga mën koo jëriñoo dafay fekk ngay moytu bàkkaar yi noo mën nga xam ne bàkkaar yi nga xamante ni moytu nga wante dafa ànd ak dogalu yàlla ba nga tàbbi ca dooley salaatul fatiha mën naa tax bàkkaar yooyu budul bokkaale yàlla mën na la ko jéggal ba doo ko gis ci sa téere jëf. moo tax sëriñ bi di leeral ci bunt bi charte yi nga xamante ni mooy tax taalibe bi mën a jëriñoo salaatal fatiha. mu ne baabu shuruuti salaatil fatiha bunta ngi nii boo xam ne dafa lay leeralal chartu salaatul fatiha pour nga mën koo jëriñoo yow taalibe bi. charte yooyu nag la lay tuddal mu ne haaka shurutaha salaatal fatiha asharatan taatiika kal mafatixi. mu ne haaka jàppal shurutaha charti salaatal fatiha. mu ne waaw lan laa jublu ci haa bi li ma ci jublu mooy salaatal fatiha jàppal ma salaatal fatiha asharatan fukki charta ngi nii yoo xam ne soo ci jàppee dégg nga taatiika dana la dikkal moom salaatu fatiha kal mafatixi mel ni caabi yu lay ubbi ba nga am fatxu. waaw maanaam fukki charte yi boo ci jàppee salaatul fatihi dana nekk caabi yoo xam ne daf lay ubbi ba nga am fatxu jege sa boroom tabarakallahu. mu ne waaw fukki charte yooyu yan la. mu ne bankal sa baaraam bi ci njëkk iznun pour nga mën a jëriñoo salaatul fatihi nee na fokk nga am ndigal lu jóge ci muqaddam boo xam ne am na lijaasa am ndigal lu wér. moo tax mu ne iznun ndigal mooy tax nga mën a jëriñoo salaatul fatihi. waaw kon képp koo xam ne ñëw na
di werd salaatul fatihi te amu ci ndigal kon mën na caa am barke mën na caa am tiyaaba am ca yool wante nag la tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël salaatul fatihi jox ko Cheikhuna Tijaani dëgg maqaama ba dégg nga moom mi amul ndigal mënu caa yegg wante nag du tee barkeelu bi mu ciy barkeelu tabarakallahu du perte fokk ñu fay ko ca wante nag du ca am nag lam ca war a am te mooy mbóot ma nga xamante ni moom la ca tijaan yi di wut kon iznun ndigal mooy premier charte bi kon balaa nga mën a jëriñoo salaatul fatihi foog nga am ci ndigal kadhaniki noonu i'tiqaadu maanaam ak fas ci sa xol dégg nga ne annaha ne salaatul fatiha ci boppam la min kalaami rabbina mu ngi tukkee ci suñu waxi boroom maanaam fokk yow mi nga xam ne yaa jël salaatul fatihi dégg nga gëm ne salaatul fatihi waxu yàlla la comme ne xadisul qudsi nekkee waxu yàlla ndax salaatul fatihi bul wax mukk ne Cheikhuna Tijaani moo ko tëgg wala yonent bi moo ko tëgg déedéet salaatul fatihi waxu yàlla la du alquran nag tabarakallahu ndax yàlla am na yeneen wax yu dul alquran tabarakallahu wax yooyu xadisul qudsi ca la bokk mais itam salaatul fatihi ca la bokk moo tax mu ne ictiqaadu ak fasam annaha niki salaatul fatihi la min kalaami rabbina mu ngi bokk ci suñu waxu borom bi al azimi dégg nga suñ borom bi di aji màgg mu ne fastabini na nga leerlu loolu def ci gëstu da nga gis ne li ma la wax lu wér la kon ñaareelu charte baa ngoog gannaaw boo ci amee ndigal da ngay gëm ne salaatul fatihi waxu yàlla la wa hakada ni ki noonu itam bokk na ca charte ya nga xamante ni tabarakallahu dana tax nga mën a jëriñoo salaatul fatihi istixdaaru sakkoo teewlu suurata nabiyi jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam booy zikar salaatul fatihi fokk nga teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni yaag moom yéen a toog orma ba ak respect ba ak dal ga dana tax nga mën a am dëgg-dëgg valeur yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala def na ko ci salaatul fatihi nga mën a am ngëneel ya kon teewlu jëmmi yonent bi dana tax nga yaru ci waxtu wi ngay werd ba nga xamante ni doo téye sa portable di ca fo doo wakkatu doo juuti tabarakallahu doo nekk koo xamante ni daanaka daal da ngay nekk ko daladi waaw ndax am na ñoo xam ne bu ñu toogee di werd da ngay nemmee ko ak ñàkk teggin ci ñoom léeg-léeg nga gis ko sax ci géew wadifa werd ba jikki jóg waaw yootu dara tabarakallahu toogin wu ñaaw waaw ndax wax leen ne ki nga xamante ni maanaam du kilifa yeggagul ci yenn maqaama ci tariqa bi li nu bëgg ci toogaayam mooy mu toog toogaayu julli jamono bi muy werd yooyu ca yar bala nga fas ci sa xol itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ak yow su ko defee loolu dana tax dégg nga am discipline ak yar bu lay may nga mën a jëriñoo salaatul fatihi ngëneel ya nga xamante ni lamboo na ko moo tax mu ne talamuhan dégg nga ci gelmatiku itam maana salaati maanaam julli ga ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatihi nga xam ne baat ya danga koy tudd bu wér dégg nga xam ne doo ca sàcc dara waaw doo ca leb dara waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ugliqa nga bañ ko gaawantu ba nga xamante ni daanaka maana baat ya doo ko mën a tudd bu baax bu ko defee sëriñ bi ne xasbi doy na ma loolu dégg nga
ci nga mën a jëriñoo maanaam ngëneelu salaatul fatihi teewlu jëmmi yonent bi ba pare itam gende ku baat yi di ko tudd bu wér mu ne wal ictiqaadu ak fas ci sa xol ne annama alxasiibu niki aji doy ji te moo di yàlla alxasiibu ismun min asmaillahi taala soo demee ca Taysiir danga ko fa gis xasiibu ci turu yàlla yi la bokk kon wal ictiqaadu nga fas ci sa xol bokk na ca charte ya nga fas ci sa xol ne annama alxasiibu niki yàlla mi di aji doy moom yàlla mooma qad yanuubu dana wuutu min salaati ci julli gi ngay julli ci yonent bi dana wuutu anhu walis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yow mi nga xamante ni yaay julli ci yonent bi nga fas ci sa xol ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci moom benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon soo jullee ci yonent bi fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon kon mu ngi noonu mu ne wal ictiqaadu nee na bokk na ca charte yi itam nga fas ci sa xol ne annama alxasiibu ni ki yàlla mi di aji doy yàlla mooma xat yanuubu dana wuutu mina salaati ci julli gi ngay julli ci yonent bi dana wuutu anhu ci yonent bi daal di julli ci yow te yàlla bu jullee ci yow nga texe yàlla bu jullee ci yow dootoo dugg safara yàlla bu jullee ci yow say maqaama yokk ndax boo jullee ci yonent bi benn yoon tabaarakallahu yàlla dana julli ci yow fukki yoon soo jullee ci yonent bi fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon soo jullee ci yonent bi téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon te ko yàlla julli ci yow junni yoon sa yaram xaram na safara kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee ci salaatul fatihi ay milliards nga cay gañe boo ko defee ci leneen lu dul salaatul fatihi nag mën na am ay millions rek ngay gañe milliards ak millions nag sore nanu waaw comme ni junneeg million sore noonu la milliards ak millions sore kon boo jullee ci yonent bi ci tëgginu salaatul fatihi ay milliards nga ciy gañe rawatina nag nga julli ko ci tëgginu salaatul fatihi ba noppi itam waxuma la ngëneel bañ la cay fay wante itam bu yàlla jullee ci yow daanaka say maqaama kenn mënatu ko dab moo tax Cheikhuna Tijaani wax ne nihayatu aqtaabi hadihi al umma bidayatu ashaabi loolu nag maqaama la tabaarakallahu muy mazaaya yoo xam ne yàlla defal na ko Seyd Cheikh Ahmad Tijaani defal ko njabootam moo tax sëriñ bi saabu waxee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngëneel ya dégg nga lu mu yàkkamti dana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën faa gañe dara kon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ku muus la ci digganteem ak boroomam ku fuqale la ci wuttiyaa ba ci digganteem ak boroomam rawatina julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere yi mu bind yëpp boo ko dee xool daf ci faral di julli ci yonent bi julli goo xam ne sax mënoon na caa ñàkk ndax boo xoolee salla ala xalilihi arrahmanu ma sabaxat fi bahrihi lxiitaanu mënoon naa ñàkk ci téere bi waaye moo ko fi dugal pour jaamoo ko yàlla moo tax mu ne salla man alaaji Malik maa ngi dégg nga ñaan yàlla julli ala xalilihi ca xaritam ba dégg nga salla yàlla na julli arrahmaanu yàlla ala xalilihi ca xaritam ba te moo di yonent bi ma sabaxat feek mu ngi sabbaal alxiitaanu jën ya fi bahrihi ca géejam ga moom yàlla daal feek jën yaa ngi sabbaal ci géej gi dégg nga di sabbaal yàlla man Cheikh Sidi Hadji Malick Sy maa ngi ñaan yàlla mu jullil ma ci xaritam boobu soppeem boobu di sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mu ngoog nim la digalee ngay julli ci yonent bi di la faram-fàcceel
charte yi tax nga mën a jëriñoo salaatul fatihi moom profité na dugal benn bayit boo xam ne da caa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ci yóbbaale géew mu ne itam bokk na ci liy tax nga mën a jëriñoo salaatul fatihi mooy nga gëm ne yonent bi ci boppam mooy mbootu jëmmi yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy balluwaayu dégg nga bépp leer boo xam ne tabaarakallahu bawoo na ci borom bi subhanahu wa taala moom yonent mi mooy mbootu nekk teef yi li fi am yëpp yàlla nga ko amale ci barkeem moo tax mu ne wa annama rasulu dégg nga fas itam ci sa xol jàpp ne gëm ko gëm gu wér ne wa annama rasulu ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yàlla yónni sirru zaati mooy mbootu jëmmi yàlla waaw mbooti secret jëmmi yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sirru zaati wa aynuha mooy sew ndega di balluwaay ba nga xam ne leer gu jóge ci yàlla balaa jaar fenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaar yonent bi sotti ko ci yonent yi tabarakallahu su jógee foofa nag jaar ci cheikhuna tijani radiyallahu taala anhu wali yu bu séddu seydna cheikh moo la sédd moo tax mu ne wa aynuha mooy balluwaay ba di sew ndega wa sirru mawjudaati mooy mbooti itam nekk teef yi mooy lépp lu am tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga am mooy sa secret bu du woon ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo am moo xam asamaan yi la moo xam arash la moo xam kursi yi la moo xam xalimaga la ak alwaga moo xam malaaka yi la moo xam nit ñi la ak jinne yi tabarakallahu mboolem awalim yi tabarakallahu ak loo fi gis lu dul yàlla rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee kon mooy sirru mawjudaati dégg nga nee na wa rabbuna suñu boroom mu gëm ne suñu boroom itam aqrabu moo gën a jegeñ ilayhi ci moom min hablil waridi nee na ci buumu xolam nga xam ne yàlla masta taqali ko dégg nga doomu aadama nga jàpp ne yow mi werd yàlla la gën a jege sax sa buumu xol moo la gën a jege sa buumu xol subhaana tudd na ma sellu alfauli nee na jëfaakoon ba maa lépp loo xam ne yuridu bëgg na ko dégg nga subhaana tudd na ma sellu alfauli defaakoon maa la nga xam ne yuridu namm na ko yàlla mi nga xam ne lépp lu mu bëgg a def dégg nga amul ku naan ko déet te du ca am benn bakkaar mooy buur bi nga xam ne moom dong moo am garaatu def lu ko neex te kenn mënu ko yóbbu ci benn tribunal te du layoo kenn moom kay moo ñuy laaj ñun li ñuy def waaye moom kenn du ko laaj la muy def mu ne wa thaminu juróom-ñetteelu charte bi nga xamante ni mooy tax nga mën a jëriñoo salaatul fatiha istixdaaruka mooy sàkkoo teewlu al maani nee na dëgg-dëgg maana salaatul fatihi nee na kon yow taalibe tijaan bi war nga fexe ba xam salaatul fatihi dëgg-dëgg maanaam ba boo toogee di ko zikar nee na nga yëg maana yooyu di ko teewlu ci sa xol nee na wa taasiu bi ko juróom-ñeenteel dégg nga ca charte ya mooy alqasdu mooy jublu ladal bayaani fas leeral dégg nga loola nga jublu ci sa biir werd waaw loo jublu ci werd bi ngay werd salaatul fatihi mooy lan tabarakallahu jëmmi yàlla rek laa ci jublu la ma ci jublu mooy tabarakallahu jaamoo ko yàlla waaw loola itam daanaka boo dee xool buñ dee ubbi wadifa waaw moom ngay wax nawaytu rabbi bi tilawati zal wird waaw zal wird taadiman li zil jalala waaw ngir màggal yàlla waaw ngir màggal yàlla bi niyati taabudi lillahi waaw leeral loolu itam bëgg nañ ko ca ashiruha bi ko fukkeel nga xam ne ca la charte ya di jeexe mooy an yen wiya muy yéene at ca jàng ba muy jàng salaatal fatihi mu yéene ca at taadima màggal lillahi di ñeel yàlla waaw
aha inni nawaytu rabbi bi tilawati zal wirdi taadiman li dil jalala gis nga kon ñëw na an yan wiye muy yéene ca at taadima màggal lillahi di ñeel yàlla ca salaatul fatiha ba muy jàng waaw war rasuli nee na ak màggal yonent bi wa takrima ak teral ko su ko defee loolu moo di fukki charte yi nga xamante ni mooy tax nga mën a jëriñoo salaatul fatiha su ko defee bu lii amee nag tazulu dana dañ dégg nga jumlatul axlaaki mbooleem lëndëm yi dégg nga ak lënt yi ak gàllankoor yi nga xamante ni dana yàq sa werd ba doo mën a jëriñoo salaatul fatihi tazulu dana dañ jumlatul axlaaki mbooleem lëndëm yi an ka walis la ci sa werd ci sa salaatul fatihi waaw loolu nag dana dañe bi luzumi hadihi l aslaaki nee na ci taqoo yile dégg nga càllale waaw càllale gi ñu la wax ci premier charte ba ci fukki charte su fekkente ne ormal nga ko respecté ko defe ko niñ la ko waxee kon mboolem lëndëm yoo xamante ni mënoon na dugg ci sa biir werd nee na dana dañ su ko defee sa werd salaatul fatihi nekk leeri kese nga mën koo jëriñoo kon loolu mooy buntu bi nga xamante ni mooy baabu shuruuti salaatil fatihi léegi nag moo bëgg a ñëw ci buntu bi nga xamante ni moo tëj téere bi nga xam ne ci leen koy jeexale mu di xaatimatun fi bayaani ixtilaafi awliyaa illahi taala fi taraiqi walmadahibi wal ishaarati ila anna manshaa dalika tabaayunu al adwaaqi walmashaaribi mu ne xaatimatun nee na ak tëje ngi nii akuk mottali dégg nga fii bayaani ixtilaafi ci leeral wuute goo xam ne fii bayaani ixtilaafi awliyaa yi ci leeral wuuteeg waluyu yàlla yi taala yàlla ma di aji kawe fi taraiqi ci seeni tariqa wal madahibi ak seeni yoon nee na maa ngi lay tëjale téere bi nag ci leeralal la lu waral waluyu yàlla yi seeni tariqa wuute waaw nga ne al tariqa al xalwatiya ne al tariqa al sanusiya al tariqa al nasiriya al tariqa al naqshabandiya al tariqa al tijaniya al tariqa al shadiliya waaw yooyu mënul woon a nekk benn tariqa aha kay mënoon naa nekk benn tariqa wante nag sëriñ bi nee na danaa la leeralal lu tax mu nekk tariqa yu bari waaw kon xaatimatun ak mottilee ngi nii ma defal la ko ci sama téere fii bayaani ixtilaafi awliyaa illahi taala ci leeralal la wuuteeg waluyu yàlla mu kawe mi fi taraiqi ci seeni tariqa wal madahibi ak seeni yoon mu ne wal ishaarati ak junjal la ila anna man shaa dalik jëm ci ne sosug loolu ma la wax ci wuuteeg tariqa yi dara waralu ko lu dul tabaayunul azwaaqi mooy taqalikook dégg nga maanaam cafka ya wal mashaaribi ak naanuwaay ya maanaam tariqa bu nekk ak la muy saf waaw dégg nga ak xeetu naan ba fa nekk tabarakallahu looloo tax kenn ku ne di seet nag tabarakallahu xeetu boisson yi bari nanu mais lépp boisson yëpp ñoo bokk tur bi waaw waaye am na gazelle am na fanta am na tabarakallahu coca cola waaw am na bisaab am na jinjeer am na buy tabarakallahu su ko defee nag kenn ku ne nag dégg nga la ca neex rek nga jël ko ay boo ko jëlee itam teewul rek li nga jël itam lu baax la moo tax tariqa yi boo ci jàpp rek bu ca ndigal amee ndigal lu wér tabarakallahu dana la yóbbu ci sa borom
te boo yeggee ci sa borom da nga am ngërëmam wante nag maqaama yi tolloowuñu moo tax sëriñ bi ne wal xulfu fi turuqi wal madahibi tabayunul aw dégg nga azwaqi wal masharibi mu ne wal xulfu wuute bi am fi turuqi ci tariqa yi wal madahibi ak dégg nga yoon yi nee na tabayunul azwaqi mooy tàqaliko ak wuuteeg cafka yi wal masharibi nee na ak naanuwaay yi loolu rek ko waral mu ne li daaka loolu tax baadul awliyaa yi lenn ci waliyu yàlla yi yunkiru di weddi baadan ñennat ci ñoom wa ma alayhi te déet di war aji weddi jooju dégg nga al ismu bakkaar yu'thiru bopp dégg nga def na ko ca maanaam yu'thiru boo xam ne def na ca jeexital nee na nga mën a critiquer tariqa jàmbur maanaam bàyyi tariqa booba ne doyu la dem jël beneen tariqa nee na te ñàkk a bokk ca tariqa boobu du la indil benn musiba tabarakallahu ndax nit ku ne am nga liberté tabarakallahu seet tariqa yooyu bu la ca neex nga jël ko dégg nga ne bii moo ma gënal bële te loola du la jural benn bàkkaar ñu ne lu tax sëriñ bi ne is kullu waxidin is ndax kullu waxidin képp kenn ci kilifa yooyu dégg nga di njiitu tariqa yooyu dégg nga yufiidu dafay bëbbal allahu yàlla alayhi ci moom dégg nga jox ko ci faydu maa loo xam ne lam yuctihi joxu ko siwaahu keneen kenn ku ne yàlla dana la jox ci faydu yi leer lu mu joxul keneen tabarakallahu moo tax nga dégg léeg-léeg waliyu bu bàkku ne yàlla defal na ma lu mu defalul kenn tabarakallahu mel ni bàkku yooyu waliyu bu nekk mën nga koo def ndax cër bala yàlla joxu ko keneen tabarakallahu mu ngi noonu moo tax sëriñ bi ne is kullu waxidin yufiidu allahu alayhi ma lam yuctihi siwaahu mu ne kon nag Cheikh Abdul Qadir Jilani mën na wax bu yéeme dégg nga ndamoo lu ko yàlla defal mu ne man rek la ko yàlla defal Cheikhuna Tijani mën na wax loolu dégg nga imam Chadali mën na wax loolu te teewul kenn ku ne yaa ngi ci dëgg dégg nga la yàlla defalu ko sa moroom moo tax mu ne id ngir kullu waxidin képp kenn yufiidu dana bëbbal dégg nga faydu allahu yàlla alayhi ci moom ma loo xam ne lam yuctihi joxu ko siwaahu keneen dégg nga ci wëlu yi yàlla yi te kat wa baaduhum lenn ci ñoom law kuushifa nee na bu ñu dégg nga wuññi woon dégg nga al baadu lenn lahu di ko ñeel xaqiqatal kashfi dëggi wuññi abaaxa su ko defee dana daganal qatlahu rey moromam maanaam tey am na waliyu boo xam ne la ko yàlla may ci ay sañ-sañ ak i maqaama su ko moromam gisoon dégg nga nee na dana tax mu ne diw yéeféer la dagan nañu tuur deretam aha tabarakallahu mu ne kon nag maqaama yooyu nga xam ne taxaw nañu ci ñoom walu yàlla yi danga koy nangu rek waaw danga koy nangu rek xam ne yàlla ci boppam ay mayam yaatu na te mooy faalun lima yurid waaw aha moo tax mu ne wama li baadihim déet di ñeel dégg nga wama déet li baadihim di ñeel lenn ci ñoom min ashuruti ay chart fii tariqihi ci tariqaam dégg nga laysa li baadihim dégg nga déet di ñeel lenn ci ñoom nee na xafi nee na aji topp dégg nga da nga gis ci ñoom koo xam ne
la ko yàlla defal ci charte du ca topp dégg nga la ko yàlla defal ci ay charte keneen du ko ca roy waaw da ngay ñëw ci tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tijani ñu ne la suñu tariqa du ànd ak beneen werd loolu seen charte la dégg nga te itam suñu taalibe du ziyaara beneen waliyu bu bokkul ci tariqa bi moo xam waliyu buy dund la wala mu dee amuloo droit dem ci bàmmeelam di ko ziyaara istimdaadiya wala ziyaara tabarruk loolu mën nga ko fekk ci tariqa cheikh te boo demee ci beneen tariqa doo ko fa fekk ndax boo demee ci yeneeni tariqa lu demee ni ke tariqa alqadriya loolu charte boobu nekkul ca ñoom waaw mu ngoog moo tax nag ñu ne kon yow taalibe bi bul weddi li jaadu rek mooy nga ormaal ñëpp gëm ñëpp nangul ñëpp seeni may moo tax mu ne wa nahnu ñun taalibe yi nga xamante ni suñuy maqaama kaweegul dégg nga ay silmaxalanu gisaguñu dara xamaguñu dara yëgaguñu dara wa nahnu ñun mahjubiina ñu yiir lanu yëgaguñu ci maqaama yi dégg nga laa yaliqu du yell ci ñun du jaadu ci ñun illa sukutuna lu dul suñu noppi waaw bañ a dugg ci seen lef bañ a dugg ci seeni problème ñoom nitu yàlla yi ba koy lijjanti nanu noppi rek waaw la nitu yàlla ba waxoon ne kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana wa hum humu nee na man day waxu góoru yàlla yi dégguma ko waaw ndax man maa ngi nii ci samak silmaxa maa ngi nii ci samak réer ak samak ñàkk xam ñoom nag ñu nga fa ñu toll ci ay maqaama ak la leen yàlla defal moo tax du ma jéem a firi seeni wax du ma ci dugg moo tax sëriñ bi ne kon wa nahnu ñun mahjubiina ñu yiir lanu ci seeni maqaama xamuñ ca dara kon nag laa yaliqu du jaadu ci ñun illa sukutuna lu dul suñu noppi maandu ci seeni affaire kadhalika noonu itam at tasdiqu di leen dëggal ci lépp loo xam ne wax nañu ko wala ñu jëf ko bañ leen caa weddi ndax loolu mën nañoo indil ak alkande mu ne ndax mata takunu jamono boo nekkee yaa axi yow sama mbokk mi mazkuman di ku ñu sojloo su fekkee da nga soj ba nga xamante ni sa bakkan yëgatul benn xej fala tuib nga lawaay bul ayibal bul weddi mukk miskan nee na xetu parfum misk bu neex waaw bu nit ñi ne parfum bi neex na kat sa feebaru soj tax yëguloo xet googu nga ne dara ci misk xeeñu fi loolu tabarakallahu mën na la bijjil bàkkaar bu rëy ndax feebara tax yëguloo misk gi waaye misk gaa ngi fi di xeeñ ñi nga xamante ni feebaruñu ñu ngi koy xeeñ xam ne ni miskee ngi fi am na xet gu neex yow nag soj moo tax dégg nga feebar moo tax xet googu yegsiwul ci yow kon sëriñ bi ne kon fala tuib bul ayibal mukk miskan nee na xetu misk nee na boo ko ayibalul nag tekun da nga nekk saliman di aji mucc ci bàkkaar ndax boo ne benn xet amu fi wala misk gi amul benn xet wala nga ne lii du parfum loolu ak fen la goo xamante ni bu la ca yàlla toppee mën na laa tabarakallahu dugal safara wal iyaazu billah moo tax sëriñ bi ne kon ñoom góoru yàlla yi dégg nga tariqa yi leen yàlla jox tariqa yu wér la dégg nga secret ya leen yàlla jox nee na ay mbóot yu wér la nee na maqaama ak manaqib ya ñu am lu wér la nee na soo feebaree nag yow dégg nga ba àgguloo ci seeni maqaama nee na bul weddi mukk seeni garaat nee na ndax weddi ga mën naa jur ci yow musiba nee na nag ñàkk leen a weddi nag ormal leen nee na mën na la jural ak mucc moo tax mu ne mata takunu nee na jamono joo nekkee yaa axi yow sama mbokk mi mazkuman di aji soj fala tuib bul ayibal mukk miskan gëttu misk nee na soo ko boo ko ayibalul takun da nga nekk saliman di aji mucc
nee na waxum ñoom góoru yàlla yi que zahri rawdi dañoo mel ni parfum dañoo mel ni fleuru dégg nga jardin lin nuddaari dégg nga ñeel nee na ñiy visiter waaw ñiy ñëw di xool di visiter nee na góoru yàlla yi dañu mel ni àdduna bi yàlla da ko def jardin bu naat boo xam ne façon fleur bu nekk ngi ci tabarakallahu fleur bu ci nekk nag góoru yàlla la gu yàlla jox tariqa dégg nga min xusni gaddihi nee na ci taaru nëtëxaayu jardin ba dégg nga yàlla ko defee noonu bila inkaarin ci lu dul benn ak weddi goo xamante ni nee na ka nekk ca jardin ba dana weddi ne fleur bi rafetul aha kay waaw xanaa kay mën nga wax ne fleur bi moo gën a rafet wala fleur bi moo ma dàqal waaw maanaam tool boo xam ne yàlla daf ko naatal ci xeeti fleur yu rafet te jéggi dayo nee na boo ñëwee nangul ne fleur yëpp a rafet waaw tabarakallahu donte am na boo tànn ca fleur ya donte am na bu la ca gënal kon nag jàppal ne tariqa yëpp ñu ngi ci njub tariqa yëpp tabarakallahu nga xam ne seen ndigal ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tariqa yooyu tariqa yu wér leen tariqa yu baax leen tariqa yu jëm ci yàlla leen bu ci weddi benn comme ni ñu lay teree ngay ayibal benn dégg nga fleur ca fleur ya ca tool ba tabarakallahu jàppal ne yëpp rafet na waaye daal bii moo la dàqal couleur bii moo la dàqal wala fleur bii moo la dàqal waaw moo tax mu ne waxum ñoom que zahri rawdi dañoo mel ni fleuru jardin li nuddaari ñeel way xool ña di visiter ca jardin ba min xusni gaddihi ngir rafetaayu nëtëxaayu tool ba bila inkaarin ci dulul benn weddi nag goy weddi tabarakallahu wala ngay ayibal dégg nga fleur yooyu ca tool ba noonu la ko sëriñ bi léeboo nee na waasi na nga mooy man képp koo xam ne maaraaka mu ngay weranteeg yow fil awraadi ca tariqa ya waaw nee na képp ku ñëw naan tariqa bi baaxul waaw wala dégg nga tariqa bi moo gën tariqa be waaw nee na moytul ñooñu waaw moytul werante yooyu bu ca dugg waaw yow kay jàppal ci sa tariqa rek te maandu ci tariqa jàmbur waaw sëriñ bi nee na waasi na nga mooy bul topp mukk man ka nga xam ne maaraaka mu ngay weranteeg yow fil lawraadi nee na ci werdu tariqa yi naan werdi bi moo gën waaw nee na is huwa nee na ndax huwa werante boobu amrun nee na dégg nga mbir la bayyinul ifsaadi bu ji aji leer jëg yàq ci diine waaw nee na werante woowu nee na du jur ak defar ci diine nee na day yàq diine ndax dafay jur noonoo dafay jur bañante tabarakallahu moo tax mu ne li annahu ne ndax werante boobu yufdi daf lay yóbbu dégg nga ila taxaqudi nee na ci iñaanante ak bañante ak noonante waaw dégg nga parce que alxiqd mooy kañaan goo xamante ni boroom daf ko nëbb waaw te bu la jekkoo lor la waaw ki nga xam ne dafa nëbb kañaanam ci yow xamuloo ko te bu la jekkoo lor la loolu moo di alxiqd mu ne nag werante ci wàllu tariqa loolu daf koy jur moo tax kenn ku ne rek na jàpp sa tariqa ormal sa tariqa morom ba kenn bañ a yëjji kenn bañ a sikkal kenn tabarakallahu ku ne nga bàyyi koog la mu gëm waaw nee na wahuwa nee na bañante ci diine noonoo ci diine xaraamun aji xaraam la dégg nga inda kulli majidin dégg nga fas bépp aji tedd nee na képp koo xam ne nit ku tedd nga waaw nit ku rafet jikko nga nee na doo bañante mukk dégg nga ci diine doo werante ci diine doo yor comportement boo xam ne day tax sa mbokku jullit di la bañ wala mu lay añaane
moo tax sëriñ bi ne kon wa aasiman ma raaka fi l awraadi id huwa amrun bayinu l ifsaadi li annahu yufdi ila taxaqudi wa huwa xaraamun inda di tamajudi wala inda kulli majidi nee na wa aasi na nga mooy dégg nga nee na man ka nga xam ne maaraaka werante naak yow fil awraadi nee na ci werd yi naan sama bosa sama werdu tariqa moo gën sa bos waaw nee na is huwa ndax werante boobu amrun mbir la bayinul ifsaadi bu di aji leer ji yàq ci diine wante du defar li annahu nee na ndax werante boobu yufdi dafa lay yóbbu yufdi daf leen di yóbbu ila taxaqudi nee na ci iñaanante ak bañante wa huwa moom sax werante woowu xaraamun aji xaraam la inda kulli majidi fas bépp aji tedd ji jikko daf koy moytu ndax yastaxilu dana soxlawoo alfaw dégg nga alfuduliyu dégg nga nee na taalube bu ñorul mooy alfuduliyu taalube bu xàmmeewul moom mooy soxlawoo bi mislida ci lu mel nii maanaam ci werante ci wàllu dégg nga sama tariqa moo gën seen tariqa waaw werante ci tariqa nee na taalube bu wayadi taalube bu ñorul nee na taalube bu xàmmeewul nee na taalube bu réere tariqa xamul li tariqa di dox nee na mooy werante ci loolu moo tax mu ne yastaxilu dana soxla woo alfuduliyu nee na aji wayadi aji ñàkk jee ñor aji ñàkk ji fayda mooy werante bi mislida ci lu mel ni lii te mooy werante ci tariqa an waajibin dégg nga ba bàyyi aji war alayhi ci moom wal fadili ak aji gën lu mu waroon a def bàyyi fi loo xam ne war na la te gënoon ci yow dégg nga di topp loo xamante ni ay werante la mën na indi dégg nga bañante indi rayante indi noonoo ci pencum lislaam kon nag li la war mooy lan jamono bi ngay toog di discuter di werante ci mbiru tariqa dégg nga sama tariqa gën dégg nga kële ne déedéet sama tariqa gën nee na jamono boobu yéen ñaar ñi cay werante dégg nga amaana am ngeen bori werd yu ngeen waroon a werd ngeen bàyyi ko fa amaana su ngeen demoon ubbi téere alquran jàng da ngeen ci am tiyaaba wala boog ngeen téye seen kurus dégg nga di tudd yàlla daa ngeen ci am tiyaaba tabarakallahu wala sax ngeen jóg dox ak seeni tànk doxi farata boo xam ne moo xam dox mbokk la wala yi mel ni moom wala seeti ko feebar kon jamono bi nga xamante ni yaa ngi yittewoo werante ci tariqa yaa ngi bàyyi farata yoo xamante ni mënoon nga caa gañe kon nag ki ñor ki xàmmee dégg nga xam la ko war xam la tax tariqa jóg kooku du am jotu mukk toog naan day werante ci mbiru sama tariqa gën dégg nga sama tariqa gën a baax sama werde gën wala sama sëriña mën wala sama sëriña ëppi maqaama comme ni ñu koy defee ci suñu penc mi tabarakallahu léeg-léeg nga nuyu nit mu tudd sëriñam ne amul moroom tabarakallahu yàlla rek moo amul moroom waaw yàlla dong moo am walam yakun lahu kufan ahad waaw keneen amu ko walam yakun lahu kufan ahad yàlla rek a ko am kon ku wax ne sama sëriñ amul moroom waxul dëgg waaw te baat boobu bu ko yàlla toppee dugal ko safara ndax dendale na sëriñam ak yàlla dong moo amul moroom tabarakallahu yàlla mi nga xam ne niroowut ak dara moom mi niroowut ak dara waaye sa sëriñ nit la waaw day lekk ni nit ñi di lekkee di naan ni nit ñi di naane kon sëriñ bi lu mu baax baax tabarakallahu léeg-léeg mu jonkan tuur ndox lu mu baax baax dana dugg ci du sangu lu mu baax baax am na soxna tabarakallahu dana def yëfi nit kon kooku am na moroom ki amul moroom mooy ki dul def loolu te moo di yàlla dégg nga de moo tax mu ne yastaxilu dana soxlawoo alfuduliyu nee na nit ku bëri caaxaan dégg nga taalibe bu ñàkk xàmmee moom dana soxlawoo bi mislida ci lu mel ni werante bi di ko def ci grand place ki pénc dégg nga an waajibin bàyyi fa la ko war an aji bàyyi aji war alayhi waral ko
wal fadili ak aji gën ak lu gën loo xamante ni waroon na caa taxaw sëriñ bi ne kon wa kullu majlisin bépp jataay bépp grand place boo xam ne xawaa laq na almira a werante bépp jataay boo toog nit ñi di werante ci wàllu tariqa dégg nga nee na fa firra na nga daw anhu ca barab boobu su ko defee tanal nga am an najaa nee na ak mucc nee na boo bëggee mucc fépp fu ñuy werante ci mbiru tariqa nee na jógal foofu te dem nee na bu ko nangu mukk waaw ndax léeg-léeg nga yëkkati sa sëriñ waaw attaqué sëriñu jàmbur wax ca lu lay yàq te yëguloo ko tabarakallahu wax ca lu lay yàq te yëguloo ko waaw loolu tax Cheikh Ibrahim Rayahi wax na ko sëñ Hadi Touré itam wax na ko ñoom nee neen ba ma jaayanteeg Cheikhuna Tijaani nangu ne mooy sama sëriñ teewul mboolem wëlu yàlla yi nangul naa leen seeni may te ormal naa leen waaw loolu nag moo war a nekk comportement tabarakallahu bépp taalube moo tax Cheikh Saadu Abihi ca mbaax ga ba mu ñëwee gis na li ci tariq al qadri yi yëpp te bokk ca wante gis nga kàddu yu rafet yi mu wax ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ne daaraam yi moo gën ci daara yi nee na te werdam itam benn werd merul ni moom waaw nit ku baax tabarakallahu tabarakallahu dafay seedeel moromam la ko yàlla defal doonte sax loola ko yàlla defal ëpp na li mu am moom wante ñàkk kañaan dégg nga ak wax ju rafet ak jikko ju rafet dana tax mu bañ a nëbb loolu daal di koy fesal tabarakallahu wante nag boo waxee safaan rek mën na la indil alkande mu ne tarkul miraayi bàyyi werante fi diini ci diine nee na waajibun loolu lu war la nee na diine daal nee na daw ci werante bàyyi ko nee na loolu lu war la kon ñi koy def ñu ngi def loo xamante ni lu xaraam la kon iyaaka maa ngi lay mooy tandikuloo wal miraa werante yaa amini yow mi nga xamante ni dama laa wóolu waaw yow mi ma wóolu dégg nga di sama xarit nee na ba ma sañ laa dénk man Cheikh Sidi Hadji Malick Sy maa ngi lay dénk ne la moytul werante ci dégg nga diine waxuma sax tariqa wante chrétien bële nga dajeel wala juif bi sax na nga xam ni ngay waxeek moom waaw na nga xam ni ngay waxeek moom kon nag rawatina ñoo xam ne ñoo bokk lislaam bi waaw di werante ci tariqa nee na loolu ak wayadi la ak doyadi la léegi nag sëriñ bi mu ngi lay xamal ne téere bi jeex na tabarakallahu mu ne walhamdu ak cant lillahi aji sax la ñeel yàlla ala dégg nga intihaayi ci jeexal gi ma jeexal faakihati tullaabi dégg nga foyteefu way sàkkuña nee na foyteefu way sàkkuña te mooy téere bi ma tuddee faakihatu tullaab maa ngi sant yàlla ci jeexal gi ma ko jeexal wal wafaayi ak matal gi ma ko matal maa ngi ciy sant yàlla ndax am na ñoo xam ne commencé nañ téere lu jiitu téere ba di yegg yàlla dogal ñu génn àdduna man nag yàlla may na ma commencé naa téere bi ba yeggale ko ci jàmm ak salaam dégg nga mu ne faakihatun foyteef la furwi la boo xam ne xarra sedd na biyaa ci moom al uyunu nee na bët ya maanaam dafa bëgg wax ne téere la boo xam ne sedd na xolu képp koo xamante ni rek nee na nitu yàlla nga waaw wala ab jullit nga in fajarat ballee na dégg nga in fajarat ballee na al uyunu sew ndaya fii ardiha ci suufam sa moom furwi boobu furwi la boo xamante ni jardin ba ñu ko jëmbat nee na ndox yaa ngay daw ci suuf moo tax mu ne in fajarat dégg nga balle na al uyunu sew ndeya fii ardiha ci suufam sa tabarakallahu moo tax sëriñ bi dañu xamal ne ci mbaaxu yàlla
jeexal na téere bi moo tax mu sant boroomam wax ne walhamdu nee na ak cant wala mboolem xaaju cant yi di ñeent lillahi nee na aji sax la ñeel yàlla alantihaayi ci jeexal gi nga xamante ni ci daytal gi nga xamante ni daytal naa ko faakihati tullaabi foy teefu way sàkkuña wal wafaayi ak matal gi ma matal téere bi faakihatun mu di foy teef boo xam ne xarra sedde na bihaa ci moom al uyunu bët ya nee na xol yëpp sedd na ca waaw wolof danaan sama xol sedd na waaye arab daf naan sama bët sedd na lam ca jublu rek mooy sama xol kontaan naa lool ci li ma jeexal téere bi tabarakallahu ci jàmm ak salaam awma ci benn ndok in fajarat balle na al uyunu sew ndeya fi ardiha ci suufam sa furaatuha ndoxam ma sax waaw al furaatu mooy ndox mu neex dañ ko àbb ca déggu furaat ba ca Irak ndax neexaayam ba moo tax mu ne furaatuha ndoxam mu neex ma yaqulu mu ngay wax moom ndox ma naan hal min haimin ndax amul benn aji mar waaw ndax amul benn aji mar li wirdi sayidi ñeel dégg nga ndoxum sama dégg nga sang bii di Cheikhuna Tijaani ndax amul kenn ku mar ba bëgg naan ndoxum Cheikhuna Tijaani alxalimi Cheikhuna Tijaani ma di aji lewet alaalimi ka di borom xam-xam waaw maa ngi leen di laaj yéen soppe yi ndax amul ku bëgg a jël werdu cheikh ku bëgg werdu wi na ñëw ma jox ko ndox mu neex la ndax amul ko mar ci yéen leeruk yàlla dégg nga ma jox ko leeru Cheikhuna Tijaani gi tabarakallahu bu ñamee ndox mi dootul laalati benn ndox dana fi bàyyi Kirène tabarakallahu dana fi bàyyi Casamance dana fi bàyyi Sewa dana fi bàyyi yeneen yi donte sax mu ngi mel ni maa ngi publicité wante ndox tariqa yëpp ay ndox lanu tabarakallahu waaye ku ñam bu cheikh nag xam ne tabarakallahu ndox yëpp yemuñu caf ko moo tax mu ne furaatuha ndoxam yaqulu mu ngay wax naan hal min haimin ndax amul aji mar ndax amul jenn aji mar dégg nga li wirdi sayyidi di ñeel ndoxum wala werdu sama sang ba alxalimi ka di aji lewet ci jikko dégg nga alaalimi ka di borom xam-xam bu ñëpp ràññee su ko defee nasqihi daañu ko nandal min ku usina dégg nga tukkee ci suñu kaasiile azzulala yedi aji neex bay tem-temi waaw jalla màgg na dégg nga wa azzate not rabbuna suñu boroom jalaalan ak màgg gu xel dul daj nee na yàlla mu màgg moomu moo jox cheikh werdu woo xam ne nee na benn werdu tollul ni moom waaw moo tax cheikh saadu abihi wax ne wa awraaduhu fi dhikri ma misluhu wirdu wallahi moom mi ko wax shérif la te dib qaadir mu ne wa awraaduhu fi dhikri ma misluhu wirdu wa awraaduhu werdu cheikh wala werdu cheikh Sidi Hadji Malick Si fi dhikri ci zikar rek di tudd yàlla ma misluhu werdu amul benn werdu bu toll ni moom ci garanti bi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa moom dégg nga ndox ma te mooy werdu Cheikhuna Tijaani namirun aji neex la yent fi dafay dana ca dàqoo sax alxalilu nee na marum xondooñ nee na ki nga xam ne dafa mar ba maram jéggi dayoo ba xam ne sax yaakaar na ne dara mënatu koo màndal nee na bu ca naanee rek dafay daal di màndi dégg nga nee na bi shurbihi dégg nga wala boog wa yashfi dana saafarawu dana ca fajoo al alilu aji feebar dégg nga bi shurbihi nee na ci sababu naan ndoxu Cheikhuna Tijaani nee na ki nga xam ne xolam dafa feebar ndax jikko yu bona ca nekk waaw maanaam reykatu nit la woon naankatu sàngara la woon njaalookat la woon dégg nga ku bonoon xol la waaw ku añaan la woon tabarakallahu jikko yu bon yooyu nga xamante ni
taxoon na xolam feebar kooku bu ñëwee bu ñu ko joxee werdu Cheikhuna Tijaani bu ko jëlee di ko jëfandikoo na mu waree nee na dafay saafara dégg nga bépp feebaru jikko ju bon bu nekkoon ci xolam moo tax mu ne wa yashfi dana saafara wa yashfi dana ca fajoo al alilu aji feebar bi shurbihi ca sababu dégg nga naanam ca ndoxu Cheikhuna Tijaani boobule dégg nga nee na asa mën na am bi nadmina ci suñu nose arrida nose ga di guñu gërëm dégg nga mën na am dégg nga an nashraba ñu naan ñun ëllëg bi xawdi dégg nga ci dexu ak déegu shafiil baraya aji rammu ji mbindeef yi ñu amee ca mashraban ak naan ëllëg mu ne moom Cheikh Sidi Haaji Malick Si nee na xalimaam gi mu jël taalif téere bi di Faakihatu Tulaab nee na yaakaar na ne ëllëg loolu dana ko may mu mën a naan ca déggu Kawsara ba mën a dugg àjjana mu ne kon nag yaakaar na ne bind bii mu bind dégg nga téere bii def ko ci fiqhu tariqati ci tariqa Sidna Cheikh Ahmad Tijaani nee na ngërëmal yàlla am na ko ci ngërëm loo xam ne dana ko may ëllëg su jubee déggu Kawsara kenn du ko wàññi dana fa naan te bu fa naanee dana ànd ak yonent bi ànd ak Cheikhuna Tijaani dugg àjjana moo tax mu ne asa mën na am bi nadmina ci sababu suñu nose arrida nose ba di bu ñu gërëm te mooy téere bi di Faakihatu Tulaab nose gi ma ko nose bind ko taalif ko mën na am an nashraba ñu naani ëllëg bi xawdi ci déegu shafiil baraya dégg nga aji rammu ji mbindeef yi ñu naan ca mashraban ak naan loolu nag amee wuñ ko lu dul bi jaahi sayyidi ci darajay sama sëriñ bi di sama sang abil abbas yi ki nga xam ne moo di abul abbas di Cheikhuna Tijaani sadri suduri ke di njiitu dégg nga njiit ya maanaam ka nga xam ne mooy imaamu imaam yi mooy sadri suduri zittuqaa ka di boromuk ragal yàlla dégg nga dégg nga wal basi akok njàmbaar mu ngoog shamsil qulubi ki nga xam ne mooy dégg nga jantu xol yi mooy leeral xol yi albadri ka di weer lil ayaati ñeel aaya yi ndax lépp lu la lënt ci alquran nee na Cheikhuna Tijaani rek moo la ko mën a leeralal nee na ba sa xol sedd nee na albadri mooy ka di weer lil ayaati ñeel aaya ya in layluha bu fekkee guddeem ya daja kukku na te lëndëm waaw Cheikhuna Tijaani mi nga xam ne axil ayaati nee na mooy boroomi kéemtaan waaw axi boobu saaxi nga koy firee saaxibil ayaati mooy axil ayaati waaw ku yéeme la woon moom Cheikhuna Tijaani bu la dee firil alquran waaw ku yéeme la woon ci ragal yàlla ku yéeme la woon ci makarimul axlaaq waaw ndax foofu la ñuy gën a séentoo ko ay kéemtaanam ak i miracle am dégg nga ci ay karaama yu muy def mu ne salaatu rabbi nee na jullik borom bi adadal ashjaari lu tolloog limu garab yi maa ngi julli ci yonent bi man Cheikh Sidi Haaji Malick Si lu tolloog li yàlla bind ci garab dégg nga lim bu tol noonu yàlla na ko yàlla julli ala rasuli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tayyibil najaari yonent ba di aji teey ji cosaan waaw nga xamante ni ay baayam ñëpp a baax ay maamam ñëpp a baax ay ndeyam ñëpp a baax kon amul ci néeg ndeyam ak néeg baayam ku ci masa mooy yàlla ñoom ñëpp a sell ñoom ñëpp a baax ñoom ñëpp di kilifa ñoom ñëpp la yàlla kaweel ci jikko nee na yonent boobu maa ngi julli ci moom wa alihi di julli ci ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam alfursaani ya di gawar tabaarakallaahu nga xam ne ñoo jihaad badr uhud xunayn tabaarakallaahu tabuuk mu'tata ba lislaam yegsi fii yegsi feneen
waman ak képp koo xamante ni xafaahum roy na leen minal insaani ci nit ñi ak képp ku leen roy ci nit ñi maa ngi julli ci yow. wa ridallahi nee na ngërëmal yàlla, waaw gannaaw ba ma jullee ci yonent bi julli ci saxaabaam julli ci ñoñam julli ci saxaabaam maa ngi ñaanal ngërëm nag sama sëriñ di Cheikhuna Tijaani. kon wa ridallahi dégg nga wa radiyallahu yal na yàlla gërëm wa radiyallahu yal na yàlla gërëm ani Tijaani nee na ci Cheikhuna Tijaani. dégg nga wa taabiin ak aji topp dégg nga Cheikhuna Tijaani di taalibe boo xam ne am na ak farlo ak yitte jaanin taalibe bu di aji wit minal qutuufi nee na ci meññantam tariqa Seydina Cheikhuna Tijaani nga xam ne am na yitte ba waxuma taalibe bu fi ñàkk ay taalibe boo xam ne am na yitte ba tabarakallahu luy njëriñ ci tariqa bi rek mu witt def ci mbuusam. waxfir lana yàlla nga ñu jéggal yow yàlla, waxfir yàlla nga jéggal itam li walidina ñeel suñuy wayjur, waxfir yàlla nga jéggal lana di ñu ñeel, waxfir yàlla nga jéggal li walidina ñeel suñuy wayjur rabbi yow sama boroom, walil aalamina dégg nga ak walil muallimina bokk ak way jàngale ña dégg nga ci xeet wi diinan nee na diine ñi nga xamante ni ay sëriñ lañu dégg nga seen yitte nekkul lu dul xamal nit ñi seen diine ba ñu dañ réer ñooñu itam yàlla nga leen jéggal. moo tax mu ne rabbi yow sama borom yàlla nga jéggal dégg nga samay wayjur, yàlla nga ñu jéggal, yàlla nga jéggal itam ña nga xamante ni ay sëriñ lañu te seen yitte nekkul lu dul jàngale diine. waxfir yàlla nga jéggal rabbi yow sama borom lanaa di ñu ñeel, waxfir yàlla nga jéggal li walidina ñeel suñu borom ñeel suñuy wayjur, walil muallimina ak way xamle ña diinan diine ñooñu itam yàlla nga leen jéggal te mooy sëriñ ya. warxam yàlla nga jéggal jamii al muslimina mboolem jullit ñi. kon képp kuy jàngale rek di sëriñu daara tabarakallahu sëriñ bi dugal na la ci ñaan googule walil muallimina diina. sëriñ yëpp dugg nañu, jàngalekat yëpp dugg nañu. warxam yàlla nga yërëm jamii al muslimina mboolem jullit ñi rabbi yow sama borom anta yow yàlla daal arrahimu yaay aji fees del yërmande ëllëg dégg nga alxaaliq yaay aji bind ji dégg nga alxaaliq yaay aji bind, almurabbi yaay aji yar. nee na ku yaru nee na yaa ko yar. abyaatuha nee na bayit yi nga xamante ni nag moo di bayitu téere bi di faakatu tulaab nee na xaaza laq na dégg nga xami an lantinoor bil adadi dégg nga bil addi ca limba. waaw te mooy bayit yi 642 bayit la boo déchiffré xami an dégg nga. kon fasqi maa ngi lay ñaan yow yàlla yàlla nga nandal dégg nga ubaydan as njaam rabbi yow sama boroom xiina dami a waxtu wa mu mare dégg nga nee na leeri yonent bi dégg nga bëgg koo jaare ci Cheikhuna Tijaani nee na yàlla nga ko nandal leer googu jaarale ko Cheikhuna Tijaani radiyallahu taala anhu. kon téere bangok foofa fii la yem. wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. yal nañu yàlla fayal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy tabarakallahu. seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. والشاة مرتقل مواكل خاص
واصف نعلا مع الخدم مصطفى كانوا إذا حمر بأس يتقون به وقد بدا في حنين الغاية القدوم ننتبه قل دائم البشر سهل الخلق لين جناح ليس فظا غليظ القلب في الأمم كانوا إذا حمر بأس tabarakallahu. waaw sëriñ baa ngi sant yàlla ndax jeexal bi nga xamante ni jeexal na ko téere bi te bëri na ku sos dara lu jiitu muy yegg yàlla jël sa bakkan moom nag yàlla may na ko mu sos lu am solo lii commencé ko ci bismillahi rahmani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin moo tax mu ne walhamdu ak cant wala walhamdu mboolem xaaji cant yi di ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla ala intihaa'i ci daytal bi nga xamante ni daytal naa ko jeexal ko faakihati tullaabi foyteefu way sàkkuña wal wafaayi ak matal gi ma matal téere bi tabarakallahu nga xam ne li ma ci bëggoon yëpp yàlla may na ma matal ko def ko ci téere bi nag faakihatun foyteef la fruit la boo xam ne xarra sedde na bihaa ci moom al uyunu bët yëpp nee na ñu baax ñëpp ba ci seen bët tegoo seen xol sedd na arab nag dafay wax ne sama bët sedd na waaye wolof daf naan sama xol sedd na kon xol yëpp sedd nanu xol yëpp kontaan nanu bi nga xamante ni jot nanu ci téere bi di faakihatu tulaab in fajarat balle na al uyunu sew ndey ndox ya di ndoxi leer fii ardiha ca suufam sa moom faakihatu tulaab nee na suuf soosu nga xam ne ca leen ko jëmbat nee na ndox yu sell ñoo balle ca suuf sa moo tax furaatuha ndoxam mu neex ma ñu abbee ko ca furaat ba ca Irak ndax neexaayam moo tax mu ne furaatuha ndoxam mu neex ma moom faakihatu tulaab yaqulu mu ngay wax ne hal min haimin ndax amul jenn aji mar yoo xam ne bëgg naa naan li wirdi sayidi di ñeel ndoxum sama sang te mooy cheikhuna tijaani alxalimi cheikhuna tijaan mi di aji lewet ci jikko nga xam ne lamboo na mboolem makarimul axlaaq alaalimi kadi borom xam-xam sama sëriñ bi nga xam ne fees na dell ci ay jikko yu tedd fees dell ci xam-xam yàlla jox ko werdu woo xam ne ndox la mu neex ndax amul aji mar joo xam ne tey bëgg na ma nàndal ko ci ndoxum cheikhuna tijaani radiallahu taala anhu ndox mi nga xam ne moo dàq ndox yëpp te boo ko xasee naan ndox mi nanguwul njaxas tabarakallahu te dana la jox wér goo xam ne tabarakallahu benn doomu aadama musu koo am moo tax mu ne furaatuha ndoxam ma yaqulu mu ngay wax naan hal min haimin ndax amul jenn aji mar li wirdi sayidi di ñeel werdu sama sëriñ sama sang alxalimi sang ba di aji lewet alaalimi ke di boroom xam-xam aji mar jooju bu ñëwee nasqihi daañu ko nandal min ko uusina ci suñu kaasiile luñ koy nandal azzulala ndox ma di aji neex bay tem-temi leen koy nandal maanaam daañu ko jox werd woo xam ne bu ko téyee dana xam ne werd bi benn werd mosul mel ni moom waaw la cheikh saadu abihi waxoon ca ñàkk ka ñaanam ne cheikh sidi haaji malik si
walahu dégg nga wa awraaduhu fi dhikri ma misluhu wirdu wallahi te shérif la ba pare itam di qaadir wante mu am honnêteté bu tol ni waxam ju rëy ji tabarakallahu seedeel ko Cheikhuna Tijaani ci xalifaam bii di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy Cheikh Saadu Abihi ca mbaax ga yal na yàlla yokk leeram mu ne wa awraaduhu werdu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy werdu yu mu jàpp te mooy ndoxum Cheikhuna Tijaani mi mu jël di ko naan dégg nga wa awraaduhu fi dhikri nee na werdam ci zikar ma misluhu wirdu nee na amul benn werdu mu mel ni moom amul benn ndox mu mel ni moom nee na ndoxu Cheikhuna Tijaani benn ndox melul ni moom moo tax mu ne kon ndoxam maa ngay laaj ndax amul aji mar ndax amul ku bëgg a jël tarixa bi ñu jox ko tarixa boo xam ne dépassé na rek dugal la àjjana waaye daf lay ràngal ay garaat yéegal la ci ay maqaama yu kawe nasqihi daañu ko nandal min ko uusina bawoo ci suñu kaas ya luñ koy nandal azzulala ndox ma di aji tem-temi ngir neex jàlla màgg na moom yàlla wa azzate not rabbuna suñu boroom jalaalan ak màgg goo xam ne xel daju ko xel yeggu ca ba koy daj waaw jàlla màgg na rabbuna suñu boroom wa azzate not rabbuna suñu boroom jalaalan nee na ak màgg wala bu la neexee nga ne jàlla màgg na jalaalan màggaay gu xel dul daj wa azzate not rabbuna suñu boroom nee na foofu moom ndox moomu di ndoxu Cheikhuna Tijaani te mooy werdu wa nee na ndox moomu namiirun aji neex la yent fii nee na dana ca dàqoo alxaliilu nee na mar wu xóot nee na ki nga xam ne dafa marum xondooñ mar mu xóot nee na bu ca naanee dana màndi moo tax sax mu ne boroom xol bu tilim nga xam ne boroom rambaaj la reykatu nit la ku añaan la ku soxor la ku néeg la ku tayel la dégg nga nee na su ko yàlla mayee ba mu naan ci ndoxu Cheikhuna Tijaani te mooy jël werdam nee na bépp tilim tilim mu jikko bépp feebaru jikko bu nekkoon ci xolam dana dañ dafay wér moo tax mu ne dégg nga wa yashfi dana saafarawu dana fajoo al alilu aji feebar ji feebaru xol bi shurbihi ci sababus naanam ci ndoxu Cheikhuna Tijaani boobu bi maanaam mooy werd wa rek nee na boo ko jëlee dana faj sa mboolem feebari jikko sa mboolem feebari xol mu ne naka asa mën na am bi nadmina ci sababus nose suñu nose arrida nose gii di nose gadi gu ñu gërëm asa mën na am bi nadmina ci sababu suñu nose gii di faakiyatu tulab te mooy bind gi ma bind téere bi taalif ko arrida mu di nose gadi gu ñu gërëm mën na am bind gi ma bind téere bi te yàlla gërëm ko yonent bi gërëm ko Cheikhuna Tijaani gërëm ko mën na am an nashraba ëllëg ñu mën a naan man Cheikh Sidi Hadji Malick ak sama njaboot bu dee woon an ashraba dina jub waaye gis nga ko mbaaxam dugg na duggaale njabootam yàlla nañu yàlla duggalaali ci biir an nashraba ñu naan ëllëg ñun ñi aju ci cheikh ñun ñëpp bi xawdihi shafiil baraya ci déegu aji ramm ji mbindee fii ëllëg te mooy kawsara mën na am ëllëg ci sababu faakiyatu tulaab bi ñu naani fa mashraban ab naan kenn ku ne yonent bi dana la jox kaas ci déggu kawsara nga naan ci su ko defee loolu jox la fit ci ne da nga jéggi siraat ci jàmm da nga dugg àjjana ci jàmm ak salaam ndax ku naan ci déggu kawsara sikk nekkul ci ne da nga jéggi siraat ci jàmm ak salaam waaw wa in minkum illa waariduha yàlla nee na siraat ñëpp a cay jaar waaye ña cay jaar ak xel mu dar mooy ña yonent bi nandal ca déggu kawsara ñooñu moom c'est sûr que naan gañ ca naan moo leen di wan ne tabarakallahu daañu rëcc
bu ñu jaaree ci siraat du ñu dugg safara mukk. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick si ne kon am naa yaakaar ci ne ci barke téere bii di Faakihatu Tulaab nose gi ma ko nose te yàlla d'accord yonent bi d'accord Cheikhuna Tidiane d'accord ragal naa ne bu ëllëgee kenn du ma wàññi su ma jubee dégg ba kenn du ma dàq maak sama njaboot yal nañu ci yàlla boole. nee na loolu nag daañu ko amee non seulement ci barke téere bi wante itam bi jaahi sayyidi ci darajay sama sang abil abbas te mooy Cheikhuna Tidiane sadri suduri ki nga xamante ni mooy imaamu ilimaan yi maanaam ki nga xam ne mooy njiitu njiit yi mooy sadri suduri zittuqaaka di bonomu ragal yàlla wal basi ak njàmbaar. Cheikhuna Tidiane foo ko takk ci ragal yàlla ak njàmbaar nee na ëpp na ko. Cheikhuna Tidiane mi nga xam ne shamsil qulubi mooy jantu xol yi waaw nee na bu fenkee xol yépp leer. albadri ka di weer lil ayaati ñeel aayay alquran yi ndax lu ci lënt moo la ko mën a leeralal firil la ko tabaarakallahu ba mu leer naññ ci sa xel ak sa dënn. kañ in layluha bu fekkee guddig aaya yooyu dajaa kukku na dégg nga maanaam aaya alquran boo xam ne mufassirun yépp tële nañu ko firi bu leer. nee na aaya yooyu nga xam ne lëndëm nañu ba nga xamante ni dégg nga ñi ëpp xam-xam lottu nañu ci leeral ko Cheikhuna Tidiane bu la ko leerale tabaarakallahu dafay leer nañ ñi ne weeru badr. moo tax mu ne al badri ka di weer lil ayaati ñeel aaya alquran ya yan alquran yan aaya mooy aaya alquran yi nga xamante ni firi ko jafe na. in layluha bu fekkee guddi aaya yooyu dajaa kukk na. Cheikhuna Tidiane mi nga xam ne axil ayaati ka di boroomi kéemtaan te kéemtaan ya nag du ay miracle du ay karama ndax mosul bëgg karama mosu ko neex te daawu ko def waaye kéemtaanu Cheikhuna Tidiane mooy kenn dabu ko ci jaamu yàlla loolu kéemtaan la ca. kenn dabu ko ci xam-xam loolu kéemtaan la ca. kenn dabu ko ci makarimul axlaaq kenn dabu ko ci sàmm dégg nga ci wattu shari'am dégg nga Cheikhuna Tidiane kenn dabu ko ci xorma ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu njuuma la ca woon kéemtaan la ca woon tabaarakallahu. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick ne kon sama sëriñ bi day nee na ndoxam maa ngi ni ku ko yàlla xéewale mucc nga raw nga. kon salaatu rabbi jullik sama borom adadal ashjaari lu toll ak li mu garab yi ala rasuli yal na ko yàlla julli ci yonent bi tayyibin najaari yonent bi di aji teey aji sell ji cosaan ay maamam ci wàllu ndey ak wàllu baay ñépp a baax te sell. wa alihi ak ñoñam yal na salaatu ak salaam nekk ci ñoom wa sahbi ak sahaabam alfursaani ñi di gawar wa man ak képp koo xam ne qafaahum roy na leen min al insaani ci nit ñi yal nag salaatu ak salaam nekk ci ñoom. wa radiya yal na gërëm allahu yàlla ani Tijaani ci Cheikhuna Tijaani mii di sama sëriñ wa taabiin ak aji topp ji cheikh jaanin nee na taalube bu di aji wit min al qutuufi nee na ci ay meññantu Cheikhuna Tijaani waaw nee na bépp taalube boo xam ne bëgg nga cheikh roy ko nee na am yitte watt ci ay meññantam te mooy li yonent bi teg ci loxo mu di werd bi nga nangu koo jël di werd di wadifa di def xadratul juma nee na yal na ngërëmal yàlla nekk ci yow te mooy ñaanal na ay mbokki taalubeem. muy yaatal ñaan gi yéene ci jullit ñëpp mu ne wax fir yow yàlla yàlla nga jéggal wax fir yàlla nga jéggal rabbi yow suñu boroom rabbi yow sama boroom la naa di ñu ñeel yàlla nga ñu jéggal. wax fir yàlla nga jéggal itam li walidina ñeel suñuy wayjur walil muallimina yàlla nga jéggal itam way jàngale ña diinan diine sëriñ ya ubbi daara di jàngale diine ak fu ñu mën a am daara ja ak nu daara ja mën a toll yàlla nga leen jéggal. kon sëriñ bi dugal na képp koo xam ne nee na yaa ngi jàngale diine di ca tette ay nit yal na la yàlla jéggal.
warham yàlla nga yërëm yow yàlla jami al muslimina mboolem jullit ñi rabbi yow sama borom anta yow yàlla kat arrahimu yaay aji fees dell yërmande ëllëg di jéggal say jaam alxaaliq yaay aji bind ji kat almurabbi te yaay aji yar mu ne abyaatuha bayit yi nga xamante ni nag mooy bayitu dégg nga téere bii di faakatu tulaab verset yi bayit yi boo ko dee lim dégg nga xaaza laq na dégg nga xami an nee na lantinoor la laq dégg nga lantinoor la laq bil addi ca lim ba boo ko dee lim limu lantinoor la yaani limu xami la boo ko calculer mu jox la 642 kon nag fasq yàlla nga nandal yow sama borom fasq yàlla nga nandal rabbi yow sama borom ubaydan as njaam dégg nga te mooy alaaji malik mi mu ngi ñaan nga nandal ko xiina dami a jamono ba mu mare ci leeru cheikhuna tijani yàlla nga ko ca nandal mu naan ca ba mandi tabarakallahu ñu ànd ak moom naanaale ca ba mandi tabarakallahu kon foofu la téere bi yem foofu tabarakallahu la sëriñ bi teg baaraamam kon nag téere bi tabarakallahu tamma bi awnillahi wa tawfiqihi mat na ci jagleel yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سين بوك سين خريط سين soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen ko doon firil tabarakallahu ci kaw góorgóorloom lu ci baax yàlla tabarakallahu lu ci dëng itam ngeen xam ne rek dañ doon góorgóorlu yàlla nañu ko yàlla jéggal leen defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh